mbokk internet yi ñu ngi leen char bu baax a baax di leen wax ngeen daal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. quart de finale bu Ligue des champions war nañ ko tàmbali ci talaata bi ci noonee am na ñaari affiche kon jàpp leen Arsenal moo war a dalal Bayern. choc bi ñu bëri ñu koy xaar aussi Real de Madrid contre Man City et que match yooyu dinañ ko tàmbali à partir de 19h GMT et que Real de Madrid nag li ñuy sàkku ci UEFA mooy que kat ñu may leen que ñu tëj seen toit boobee ci Bernabéu bu ko defee vraiment nag ñu dalal waa City et que ambiance bu mucc ayib kat bu ko defee kat ñu mën a pousser seen ay ndaw waaye kat yu wër kat na daan ak ñoom kat forfait lañu fësal kat pour jonte contre les merengues. Guardiola mu ne jour yi nga xam ne voilà war nañ leen bàyyi xel dëgg nag mooy Vinicius Junior ci match boobee voilà nar na fa wane boppam kon soog boobee amateur foot yu bëri kat ñu koy xaar bu baax a baax et que nag ñetti bant yi nga xam ne Griezmann am na ko mooy que ses 3 enfants ku ci nekk nag voilà nag 8 avril kat nga juddu kenn ki 2016 keneen ki 2019 keneen ki 2021 kon ñoom dañuy féete seen ab anniversaire Thomas Tuchel nag mu ne nag voilà nag. dina def lu mu mën ak waa Bayern voilà nag ci dernier instant yi ndax jàpp leen saison bu jeexee dana fa bawoo loolee lañ déggu ak waa direction bi ci ay kàddu waaye moom nag dina dem jusqu'au bout ki ñaan rek nit bi nga xam ne moom moo yor Autriche jàpp leen en tant que coach moom li mu fësal mooy que voilà nag musul seqal waxtaan ak waa Bayern kat ñi ngi fësal ñoo bëgg mu ñëw uutu ka nga xam ne mooy Tuchel waaye moom kat neen dafay concentré wu. ak waa Autriche ndax contrat am kat dafa war a dem ba 2026 ek war nañ joonte li nga xam ne mooy euro bi Diario Sport buñ soxla ko ci ay xibaaram mu nekkat Barça voilà nag dañuy def le tout pour recruter portugais bi mooy Bernardo Silva ci été bii nag waaye ci kaw nag voilà nag ñu respecté la nga xam ne mooy wàllum fair play financier João Félix moom nekkat jàpp na ne kii nga xam ne mooy nattangom boobee di Bernardo Silva dina rejoindre Barça nag loolee voilà nag lu mbébét la et que kii nga xam ne moom mooy Rodrigo jàpp leen bu baax mu nekkaat voilà nag club bi mooy Liverpool ñëwoon nañ voilà nag mën naa nañu njëkk a ñëw pour mën ko dalal seen club boobu ñu teg lu mat 3 millions d'euros waaye moom moo leen gàntal ndax moom lenn dong la gisoon mooy voilà nag mu resté foofee ca Santos waaye bu gisee offre bu baax a baax mu dem fa ek Real ba mu ñëwee voilà nag mu takk ay bagage bu tëli ci club merengue boobee ek rëccu ko ndax dañ jël na fa ay rayo yu bari lool. natangoom benn mooy Toni Rodriguez moom kat li mu wax mooy que ba mu gisee ka nga mooy Jude Bellingham vraiment jaaxaloon na ko lool jaaxaloon na ko ci personnalité am ndax vraiment nag benn leader dëgg la nag moom sax dëggandilu amul ñaar fukki at waaye vraiment nag benn joueur bu spécial clause libératoire bu Franco Mastratiano bi nga ne doomu argentin la mi ngi doxal ci River Plate ñu koy xayma ci 45 millions d'euros mu wala variable ci été bi kon voilà mën nañ ko aj nag bu ñu demee ba romb 4 juin ñu yokk ko à 50 millions d'euros pour rappel club bi mooy Real bëgg nañ ko lool Endrick remporté na li ngeen mooy 5e trophée ci carrière am âgé seulement de 17 ans club bam boobee di Palmeiras jàpp leen loolee mooy trophée Campeonato Paulista jàpp leen kon ñoom ñoo ko jël ci lundi bi ek nag moom sax lañ taboon am di match Thiago Motta kat nee na dafa jël ndogal dina quitter club bi mooy Bologne na mi ngi fay amal liggéey bu mucc ayib ñu gën a jekkandi pour doxal li ngeen mooy Ligue des champions bu ñu soxandikoo ci Too Sport kon xibaar na clubam boobee club bi nga xam ne dina fa tudd nag mooy Juventus de Turin bi nga xam ne dinañ taqalikoo ak yéen mooy Massimiliano Allegri bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano kon accord de principe am na ci Thiago Motta ak club bu vieille dame boobee ñu ngi ci yoonu dalal kii nga xam ne moom mooy Felipe Anderson doomu brésilien la jàppale mi ngi doon doxal foofee ci Lazio waaye en tant qu'agent libre kon ñaari pàcc yi kat amal nañ déggoo bu ñu soxandikoo toujours ci Fabrizio Romano. Inter di wéyale yoonam du yàgg dara dina gagné li ngeen mooy Scudetto bi mu remplacé waa Napoli ñoom ñooy daan Udinese ñaari bal ci benn comme niñ ko fësee kon nerazzurri yooyu léegi nag rawee nañ Milan fukki pañ ak ñeent ca classement ba ek ka nga xam ne mi ngi wane boppam ca Angleterre mooy Mohamed Salah kon ginnaaw bi ba dugalee contre Manchester United ci joŋante boobee voilà nag ci ña nga xam ne ñooy dugal ci match yooyu ci choc boobee moom moo fa ëppalee ay but ndax kat jot na lakk jaay 11 fois face au Mancunien
Everton la ko daloon dalati na ko moom mi nga xam ne wàññiloon nañ kay point après ñu joxaat ko waaye nag affaire fair play financier ba tey nag bàyyeeguñ leen ci noonu jël nañ dogal nag wàññi leen ñaari poñ ca classement ba ndax dañoo jalgati la nga xam ne mooy règle de fair play financier yi ci joŋante yu Premier League bi. kon léegi nag ñëw nañ à 2 points de la zone de relégation Timo Werner mu ne kontaan na lool desandi foofee ci Tottenham waaye clause bi tax mu mën a desandi foofee ci club bu Pape Matar Sarr bi ñu ndar ko xayma ci fukki millions ak juróom-ñaar savoir ba xam club boobee dina ko lever James Maddison mu ne vraiment actuellement ak clubam boobee Tottenham bi ñuy wane nag mucc na ay vraiment nag mérité nañ bu baax doxal li nga xam mooy Ligue des Champions bi vraiment mu ne loolee kenn du ko négocier dinañ def lu mën pour yegg ci yooyu ek maillot bu Liverpool fas yéene pour la saison 2024-2025 comme ni ngeen gisee ci image bi Man City amal na déggoo nag ci condition personnelle ak durée de contrat ak wàllum salaire ak brésilien bi mooy Lucas Paqueta voilà nag ci futur contrat boobee jàppaleen bu baax muy sondikoo ci Santis FM Nordi Mukiele bi nga xam ne jàppaleen bu baax nag moom sera forfait pour joŋante contre Barcelone ce mercredi bi nag dafa amee woon choc ak portier sénégalais boobee seen joon bi ñoo amal contre Clermont ñu déclenché la nga xam ne mooy voilà affaire commotion cérébrale boobee ñu génn ko voilà nag prise de prudence moom kat du mën a doxal et que kii nga xam ne mooy Achraf Hakimi moom kat voilà dañ ko suspendre comme ni ñu ko fësalee waaye nag ki nga mooy Warren Zaïre-Emery li ñu fësal mooy que moom dina évoluer ci couloir droit bi ci wàllum défense bu ñu soxandikoo ci équipe et que calendrier bii la Olympique Lyonnais am bu ko defee ñu mën a espérer doxal ci la nga xam ne mooy joŋante yi européen la saison prochaine ñoom ña nga woon ca mbaa ba ndànd ba waaye ñi ngi def ay jéego contre Brest bi mooy deuxième Paris leader Monaco ak Lille waaye kat club yooyu aussi mu tëddee du nelaw ndax Lyon mi ngi ci forme bu mucc ayib. mu dugaloon bii contre Lille waaye joxuñu ko woon waaye commission bi kat jël nañ dogal ginnaaw bañ analyser la nga xam ne mooy image yi ñu càmbar mbir yooyu bu baax a baax. kon bii bi kat moom meen mooy Pierre-Emerick Aubameyang moom lañ koy jagleel voilà seen joon bu ñu amal contre Lille ñu daanoon 3 bal ci benn kon actuellement nag avec les Phocéens voilà am na fukki but ak ñaar comme niñ ko fësalee ak kii nga xam ne moom mooy Kalidou Koulibaly clubam boobu ñu ngi wéyale seen yoon ndax kat tegle nañ fanweer ak juróom benn match yi ay ndam yu tegloo lañ ak 41 match sans défaite pour Ézique Vara nag wane nañ seen doole encore une fois face au club de Sadio Mané bi mooy Al Nassr ñu daan leen 2 bal ci benn et que ci ndam boobu Vara maîtrise totale de la part club bu Kalidou Koulibaly boobu moom aussi ci défense bi kenn demul mu des Nacho bi nga xam ne jot naa dugal benn bi waaye nañ ko wax vraiment nag Sadio Mané bi nga xamoon ak léegi ute na lool naam benn joueur bi à tout moment voilà mu mën a def la différence loolee nag mooy forum dëgg-dëgg comme nañ ko xamee waaye Sadio Mané bu Liverpool ay différence de Sadio Mané daal Nassr ndax kat statistique yi mooy wax buñ soxandikoo ci kayitu xibaar yi ndax xam ngeen ne match yëpp nga joué nga laal 46 ballons loolee néew na. 16 nga perte ko ek ñaari tentative de dribble voilà en tant que joueur de couloir benn réussi benn occasion créée hors-jeu toi loolee tamit problème dëgg la pour Sadio Mané voilà mi hors-jeu dafa bëri ek 6 tacles reçus dont celle de Kalidou Koulibaly voilà nag tackle bi comme ni ngi gisee ci image bi ek voilà nag la nga xam ne mooy atout majeur am nag loolee kenn du ko dindi mooy ne joueur bi nga xam ne dafay replier di défendre voilà nag sur les 14 duels jàpp leen 10 yëpp la remporté et que comme ni nga ko waxee mooy que voilà Sadio Mané boobee nag ute na ak bu Liverpool waaye lu ci mënti am ba am mooy que football moo ni mel à un certain âge voilà nag. li doonoon démb du doon tey loolee moo xuri ka nga xam ne mooy Cristiano Ronaldo bi nga ci joŋante bi kenn gisu ko dem na ba sax voilà mer mu dóor waa jooje comme ni nga gisee ci image bi joueur bu Al Hilal bi. ñu mujj kaa rouge et que yemul foofee arbitre bi sax la doon attaqué waaye voilà nag xam na ne bu ko attaqué mën nañ ko tagay daan mu rejoindre les vestiaires comme ni nga ko fësalee Monaco mi ngi defay jéego pour dalal ki nga ne mooy Pape Gueye ci noonee Marseille kat voilà bàyyi ñu mu sedd ka nga ne mooy Pablo Longoria amaloon nañu waxtaan ak ki nga ne mooy Pape Gueye waaye Pape Gueye lim sàkku ci mooy que ñu triplé 4 salaire am maanaam kat bu doon fayeku 100 francs ñu def ko la nga xam ne mooy 300 waaye que déggoo amagul kat ci ñaari pàcc yooyu ba tax na li leer ba leer mooy que buñ moyul kat mën na fa quitter contrat bu jeexee kat au mois de juin ki yéen mooy Ismaïla Jacob dafa amee gaañu ci jeune bi comme ni ñu ko fësalee ka nga xam ne mooy entraîneur bi mooy Adolphe Hütter moo fësal xibaar boobee mu ne voilà nag il s'est plaint ci wàllum jeune bi léegi nag la nga xam ne mooy examen yi lan lay wane loolee la ñuy xaar
ko defee kat ñu xam la nga xam ne mooy app bi nga xam ne moom lay toog kon voilà ñu ñaan ko dara bañ a garaaw mu ñëwaat ci ay jowanteem gaa ñu yemale foofee xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.